xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. yàlla nee na innal lazina naka gaañ nga xam ne kafaroo weddi nañ yàlla yun naa daw na def na leen xoo na leen la maqtullaahi sànjam yàlla ak baru moo gën a màgg min maxtikum ti sànj gi ngeen sànji anfusukum seen bopp is jamono ja nga xam ne tuddoxoon na ñu ngi leen xoo wala tuddoxaw na ñu ngi leen xoo ilal imaani jëm ci gëm yàlla fa takfuruuna ngeen weddi lii lañ leen wax maanaam ñi weddi yàlla keroog yowmal qiyaamati dañ leen xoo na leen yéen de mere mi leen yàlla mere moo gën a garaaw mere mi ngeen mere seen bopp tey mere ngeen seen bopp jéppi ngeen seen bopp sànj ngeen seen bopp waaye mere mi leen yàlla mere ak jéppi gi leen yàlla jéppi ak sànj gi leen yàlla sànj moo gën a garaaw ndax di yéen dañ leen xoo ci imaan te nangu leen ko moo tax mu ne inna la siina naka gaañ nga xam ne yu naa daw na deef na leen oo na leen la maqatullaahi sànjam yàlla ak bëru moo gën a mag min maqtikumu si sànj gi ngeen di sànji anfusukum seen bopp mere gi ngeen a mere seen bopp meram yàlla ko gën a garaaw is jamono ja nga xam ne tudd xaw na def na leen xoo ilal imaani jëmee leen ci gëm yàlla fa takfuruuna ngeen weddi bi leen ooyee ci gëm yàlla ngeen weddi mere gi leen yàlla mere moo gën a garaaw mere gi ngeen mere seen bopp ndax safara moom ku mu dugg mere sa bopp loolu jeex ñoom xéefar yi na dañ wax yàlla na ko rey nga ñu ñaari yoon dundal nga ñu ñaari yoon rey ñaari yoon gi mooy amoo xoon kon loolu dafa mel ni da nga deewoon xamoo xoon yàlla xamal la gannaaw mu la xamalee mu rey la kon rey na la ñaari yoon dundal na la ñaari yoon dundal na la fii ci àdduna nga dee ñu sulle sa baamel mu dekkal la moo tax mu ne xaaloo wax na ñoom xéefar yi rabbanaa yow suñu borom amat tena rey nga ñu as na tey ni ñaari yoon amuñ xoon nga xamal ñu gannaaw bu ñu xamelee nga ñàkkal ñu wa ahyaytanaa dundal nga ñu as na tey ni ñaari yoon dundal nañ fii ci àdduna dekki nga dekkal ñu kon dee nga dekkal ñu dund nañ fii ci àdduna dee nga dekkal ñu loolu mooy wa ahyaytanaa dundal nga ñu yow yàlla as na tey ni ñaari yoon dundoon nañ fii ci àdduna biñ dundee ba dee nga dekkal ñu kooku mooy ñaar dund yi lii yàlla moo ko def léegi nag ñun faxtaraf naa saxal nañ bi sunoo bi naa suñuy bàkkaar ñu dee saxal nañ ne def nañ bàkkaar de saxal nañ ko de weddi nañ sa yonent yi te xam nañ ne xaj na duñ fa dugg waaye nag léegi dafa am luñ bëgg liñ bëgg mooy dellu xaat ci àdduna pour jëf loolu du mën a nekk de léegi ñu ne waxal min sabiili ndax am na yoon ilal xuruuji jëm ci génn ndax am na yoon pour ñu génn fii ci safara dem àdduna jëfaat lu baax ñëwaat ndax loolu mën naa ne ndax xam nañ ne yow yàlla moom doo ñu dugal xajana xanaa loolu moom dañu ko mën a defal ñu jógee koo fii dem àdduna bu ñu jëfee lu baax ñëwaat yàlla neen loolu du am de moo tax mu ne fa hal min sabili ndax xam ne yoon ilaa xuruuji jëm ci génn bàyyi koo safara dem àdduna jëf fa ñëwaat loolu mënu nekk léegi waxoon naa su fekkee zalika la benn masala la su fekkee zalikum la nag ay masala yu bëri la ya borom bi ne zalikum wax yi yëpp li ko waral mooy bi annahu naka lay mbir tey mbir isa du'iyan dem nga xam ne jaamoof na wala xooyeef na laaxa yàlla isa du'iyan dem xooyeef na laahu yàlla wax du moom dong kafartum ngeen weddi lii de moo tax ñu mbugal leen de yéen ba ngeen nekkee ci àdduna su fekkee dañ ne yàlla kenn la ngeen kenn kooku amul
da ngeen koy dàq looloo tax tey ñu mbugal leen de mu ne bi àndoo saalikum li waral wax yooyu bi àndoo naka lay mbir tey mbir ja doyen dem ooyeef na leen laahu yàlla wax doo moom dong ne leen yàlla kese ngeen war a jaamu kurut yàlla war leen ko jaamu kafartum ngeen weddi yàlla loolu tax ñu mbugal leen waaye wa in yusrak dem bokkaaleef na ak yàlla bii ci yàlla wa in yusrak dem bokkaaleef na bii ci yàlla toominoo ngeen gëm ko bu ñu indi ay xërëm nag di ko bokkaale ak yàlla ngeen gëm xërëm yooyu buñ ne yàlla kese ngeen weddi looloo tax ñu mbugal leen léegi nag fal hukumu xàtte bi tey si yomal xiyaam xàtte bi lillaahi ñeel na yàlla mooy àtte de alahan lii yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe te du mosu suufe nag alkabiiri yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg kooku moo yore xàtte bi te li muy xàtte si yéen mooy lan mbugal loolu jeex huwa moom yàlla àlla si mooy borom ba nga xam ne yurikumu dana leen wan aayaatihi ay kaawteefam ba bu set ngay dox ci loo xam ne dana la tegtalal ne yàlla kenn la wala heure bu ne sax yu na si lu def na wàccee moom yàlla lëkkum ñexe leen yéen doomu aadama yi mina samaa yi si tukkee ci asamaan risqan taw dañ ko tuddee risque ndax taw bi mooy sabab risque bi moo tax ñu far tuddee ko risque gerte gi ngay xam wala dugub ji wala mboq mi wala ñeex mi daaba ji lekk sax li koy sabab mooy taw bi moo tax dañ ko tuddee risqan war ngeen a waaru de waaye wama yetta zakkaru du waaru ilaa man dara jaam ba nga xam ne rek yu nii bu dellu na si yàlla kii waaru mooy koo xam ne dafa nangoo dellu si yàlla mais ku nanguta dellu si yàlla kooku du waaru mukk